يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي أنت asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñuy nuyu mbokki taalibe yëpp di siyaare di balu àq di balu àq di ñaan suñu borom mu boole ñu bal di jiital ñaanal saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yokk aw fanam ak wéram ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaay njort yëpp te naandu ko ak moom ci barkeb Serigne bi. di leen nuyu ci turu Serigne Modou Xaban Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la Serigne bi jëwriñal ci liggéey bi. di ko ci ñaanal ndam ak tawféex bu baax a baax ba li ci sëriñ bi yaakaar ci moom lépp mu am ci lu kawe njort di fàttaliku it jëwriñ ji nga xam ne moom lañ ci àndaloon muy sëriñ Maam Moor di ko ñaanal suñu borom dolli ay leeram ca fam ne ci barkeb sëriñ Touba. su loolu jàllee fillahi alhamd xam ngeen ne ca suba ba nëga ni mbooloo maa ngi nii ci biir jumaa ji ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha santaane woon ñu di ko ne doxale muy fii ci biir jumaa ji waaye sax di ci barab yu baree bari ci biir dëkk bi ba ci biir réew mi daayira yi ak kër Sëñ Tuubaa yi yëpp ba ca bitim réew ñu ngi maase tey jii ci bés bi di bés bu yaakaaru nga xam ne ujaaj yi ña nga ca Arafa taxaw Cheikh Mouhamadul Mountakha wax ne fii tamit nañ ko jàpp ci bis boobu kon jiital ci tuubal suñu borom jéggalu ko balante ay àq sàkk ay sarax waaye nag jàng téere bi ñaan suñu borom mbas mii ne ci réew mi ak ci àddina bi yëpp mu saafara ko ñaan jàmm ci nawet bi suñu borom tooyal ko sottal ko te muurloo ko te jaamoo ko yàlla waaye ñaanal ko moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal kilifay diine yëpp ñaanal njabootug lislaam gépp tey jii nag donga yi ñu ngi ci bu baax a baax ànd nañoo sëriñ bi mu def léegi wër waaye yéemu na ci mbooloo mi ndax fii ñu toll ci xataay nga xam ne daara yu bari jàppoon nañoo bër waaye biñ déggee ndigalal sëriñ bi dañoo téye donga yi kër yi tamit itte yi waaye dafa mel ne feeñu ci li ñuy wax ne ndigal bu mu xam ay soxla kon murit yi seeni soxla tey jii ndigal li xamu ko. jumaa ji fees na dell mbooloo mi wet gu nekk ña nga fa ñu ànd bëgg a wéyal noonu nag ci téere bi
ba julli tisbaar buñ sëlmalee sëriñ bi xatmu jottali kàddu yi sëriñ ba mbooloo mi yeewi ko incha allahu taala waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.